nuyu naa leen sama gaay yi bàyyi yéen si jàmm si Al Khadim Vision. tey dañu ñëw waxtaan ci procédure yi nga war a topp pour boo bëggee déposer sa passeport. ñoo ngi leen ñaan nag pour ngeen abonné ci chaîne bi si njëkk nag bu fekkee yow mosoo am passeport boobu moo gën a yomb ndax carte d'identité lañ lay laaj ak quittance bi ngay jënd 20 000 francs. après nga wut sa rendez-vous mais soo dikkee tamit mën naa am peut-être ñi laaj la yeneen document comme par exemple bu nekkee xale la dañ koy demander autorisation parentale. bu fekkee sa passeport dafa réeroon foofu duplicata ngay wut. après nga wutaale certificat de perte boobu mooy deuxième bi. bu fekkee troisième catégorie pour ñuy renouveler seen passeport ndax passeport 5 ans yu jot dañ ko war a renouveler. boo ko renouveler lañ leen laaj mooy sa passeport bi nga xam ne dafa jeex ak sa carte d'identité ak quittance tamit. quittance nag pour nga am ko da ngay dem impôt et domaine nga joxe sa carte d'identité ak 20 000 ñu daggal la quittance. bu see këyit matee ñu xool ba xam amut benn manquement après nga ñëw ñu defal la jël say ay empreinte ak ay photo yooyu. bu fekkee nag mag nga am plus de 60 ans mën naa am sax dooran même sax am na ñoo xam ne duñ jël rendez-vous sax duñ ko jël. ak tamit évacuation sanitaire yi nga xam ne dañoo feebar ñu war leen a yóbbu bitim réew ñu faju ji ñooñu tamit aussi mën nañ fee bañ a taxaw. merci beaucoup ñu ngi leen jaajëfal di leen demander pour ngeen abonné.